mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi taamu dinu topp fu ngeen mën a dégg suñuy kàddu ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen nuyu baax di leen ziara di leen ndokkeel baax te di rafetlu àndante yu am solo yi macha allah. ñi ngi fii ci Guédé Bousso ci kër sëñ Mbàkke Bousso nekk ab xalifaam di ko ñaanal mu yàgg fi loo téwér sëriñ Omar Bousso. li waral loolu nag gis naan jamono yi benn vidéo boo xam ne si mi ngi daw ci réseaux sociaux yi te mu jur ay commentaires yu baree bari muy benn soxna boo xam ne si ñi ngi koy dóor wax yu baree bari nag aju ci loola. ñu ngi toog ak ab xalifaam di sëñ Omar Bousso. sëñ Omar ginnaaw bi ñu ko nuyoo ba ziar ko rek ñu ko doon taataan ay kàddu rek ci taxawaayu Guédé Bousso ci loolu ak it buñ bëggoon a xam nii nga xam ne Guédé Bousso mi ngi koy taxawee ci wàllu sariya ak ci wàllu yoonal koo xam si yoon dab na la ci loolu te ñu war laa dóor naka lay demee incha allah rabi ñu maase déglu sëriñ Omar Bousso. waaw barakaatu yéen mbokk yi maa leen nuyu te leen sant li nga xam ne laaj ngeen lu mat a laaj. ndax loolu bitti bi moo nu ko njëkk a yëg loolu ngeen di wax bitti bee nu ko njëkk a yëg ndax Sëriñ Tuubaa ci boobu fi nekkee danaan yëbale ci Mbàkke ku loolu daal ñu ëndil ko fi ñu def ko loolu ñun fi suñ Mor Moussa noonu suñ Fall no ko fi mas a nekkal ku ne noonu la ñuy def gàmmu géer bi mu taraw léegi juróom-ñaari nit ñëw nañ fi ma doon leen gàmmu géer weer wi ndaw si ay bokk moo ko fi indi biñ ko fi indee ñu dóor ko ndeke am na xam naa ku seytaane gemb na ci àll ba yor appareil photo waaye sante su ko digalee su ko itam te it ndaw si it woowuñu ko forcé wuñ ko ay bokk moo ko fi indi ak pas-pasu boppam bu am ci lislaam ne bu ko nekkoon bañ ndax mu kala ko léegi nag Sëñ Tuubaa ci boppam day mbir moo xam ne bi ko dénk si Mbàkke Bousso bi muy taarif Masaalikul Jinaan ci Mbàkke Bawol ci Mbàkke bi àndal dugg xalwa ba mu àgg fi moom ba moom àgg mu xamal ko lépp bi nga xam ne jóge na si ba mu ñëwee bëgg sañ ci Tuubaa dafa ñëw sañ ci këru Daaru Minaan gi jox ko Sëñ Mbàkke ne ko may naa la ko toog fi bu kenn agsi ci man ci Tuubaa ku bëgg a ñëw fi man na ñëw fi yow bu dee lu muy xam nga xamal ko bu dee lu ci mu doon nga ñëw ci man mu wax mu waaye bu kenn ak ci man Sëñ Mbàkke nekk ci loolu nga xam ne Sëñ Bousso bi muy waajur Sëñ Mbàkke jóge na Bousso Mbàkke kooku ñëw léemu sil Sëñ Mbàkke kër gi bi mu ko léemoo ba àggal dem bi nga xam ne sëñ bi itam nekk na ci Tuubaa ba mu jóge fu mu dem ci géej gi ba dikk ba demaat Njaaréem benn bés mu woo Sëñ Mbàkke mu ñëw mu ne ko Sëñ Mbàkke de Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam dafay ñëw ànd ak ulul azmi ak Sidna Jibril jiite leen ñëw ne ma sa borom nee na jox na la sayaatul islam yi bés ni ki tey ba baat ni tukki nañ ci sa loxo Sëñ Tuubaa wax de nee na mu ne ko waa tubaarkaal nee na ma ñaanal Jibril ak ulul azmi ñu dem nee na xaritam bi te sangam yonent bi toog fi wetam am na ko Sëñ Mbàkke li tax ma woo la bi loolu am yonent bi daa des fi man ne ma loolu la sa borom jox ko dénk ko Mbàkke Bousso Mbàkke dénk naa la ko Sëñ Mbàkke sant bu baax ne ko naa ko def ni ko kii mu ne ko mu tax bay bëgg a ñaan mu ne ko waaw mbaa lislaam di jël si man jooy mu ne ko mu def nii bakkanam ne ko sama bakkan bi laa ci garanti day muy fi lislaam du booy mukk ci àdduna te mu ne ko tubaarkal bi nga xam ne gis nga ñi tëj jàkka yi bakkan ba Sëñ Mbàkke garanti woon Sëñ Tuubaa moo ca la garanti woon sama bakkan dama daal xaw ma jàkk buy tëj yaa ma jumaay Tuubaa nangam ma ne xaw ma buy tëj waaye fii mu du tëj mbaa boobu luy dikk sama gannaaw lay jaar ba noppi door ko waaye la Sëñ Tuubaa dénkul Sëñ Mbàkke du ma nangu mu roore ci man daal di génn ñaan goo xam ne gi Sëñ Mbàkke ko defoon ci jamonoy d'accord bi
d'accord bi nga xam ne bi Sëñ Tuubaa door jóge li xewoon mu di ko def bés ba mu àggee ca la ñëw ne ko guerre bi jeex na mu ne ah kon ñaan gi am na xabar ajjuma jee kii bi tàmbale ñu tëj jàkk yi yaa tàmbale ne leen ajjuma bu jot bala ñu kii nañ ko jàng ba àgg dara du fa xew ma leen du mbas mi yàgg du ko def guerre ji moom du fa yàgg du wàcc mu ci àdduna xalaatu Sëñ Muntaxa yi dégg na ko yónnee si ak taw ci man ki jarbaatam fekk ma ci daara ji ma wax leen ñu ne ma daal sëñ bi nee na ñu lay sant gëm te xam ne ci dëgg rek nga nekk lii ñu def nag ñu doon waxal ci wàllu xam-xam bi su waxoon ak yow ñu mel ni yow benn jàkka du ko ndax ñooñu dañ ko xamal ne ko xam nga jàng bokkut ak xàmmee jàng nañ nag dañ ko ne juróomi yu ne fi barab mën nañu julli ajjuma te bañ a tëj jàkk yi te ñu wéy ca loolu te loolu du ci mbirum Malick Imam Malick ñu Sëñ Tuubaa toppaloo loolu bokk ci Imam Malick mu dafa wax ne kenn sëñ te julli ajjuma ci lu ajjuma ci lu juma te ci loolu Sëñ Tuubaa tënkuloo dégg nga daal di wax ne itam julli man leen Sëñ Tuubaa musta julli ajjuma te lu fu yoon te tànkam teg na fa tànkam te musta julli ajjuma sartu Imam Malik bi moo tax def man la si Mbàkke Buso mi it ñaari yoon la mas a julli ajjuma mooy bi waa kaw sëriñ kaw rek xuloo ci seen jàkk ji ba tubaab yi ñëw tëj jàkk ji buñ ko tëjee si Mbàkke yi ko jóge fii dem kaw la dajale kilifa yëpp waar leen ba ñëw ñëpp kenn ku ne suñu boobu say rongoñ mu laaj tubaab yi ceeb yi ñu jox ko ceeb yi mu ubbi jàkk yi bi di ko julli man lañ keroog si Mbàkke julli na ajjuma ak bi mu demee mag lu loolu def léegi ki ñu doon dóor sëñ bee ko santaane yàllaa ko santaane sant ko yonent bi sant ko yonent bi sant ko sëñ Tuubaa santaane ko teg ko ci loxol sëñ Mbàkke mu mel ne santaane boobu nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko santaane sëñ Tuubaa santaane ko waaye sant ko sëñ Mbàkke Buso ki nga xam ne yàlla dogal na yoon da koo dab te ñu war koo dóor taxawaay bi moom nan lay demee bu ñëwee ba fii bëgg ñu dóor ko moom taxawaay bi nu muy demee. ku ne danaa la wax ne la yërifuñ la yërifu kaay ñu dóor la yor ñu baatu buur rek la dóor te digg ak sa borom moo tax nga ñëw lii nag suñu alxuraan a ko waxal boppam ku def nii nañ ko bu dee gor nañ ko dóor téeméeri yar bu dee ku ñu yërif nañ ko dóor juróom fukki yar bu dee ku naan sàngara nañ ko dóor ñeent fukki yar bu dee ku xas nit nañ ko dóor juróom-ñett fukki yar alxuraan rek partagé moom noonu ko waaye du càggee ni bakkan rek fii nag léegi nag xuma nangam jàmbal xuma doon ay journaliste yoo xam ne ñu ngi ciy wax dañoo wax lu seen yoon newut lañ jàng gëm ko topp ko nañ ci yem koo xam ne ci aw fen ngay dund ci ngay sol yére ci ngay def lépp wala lu ko mooy doo dund kooku bukk la na yem ca loola loolu yëfit kii la waaye islam moom lu teey la bëgg tey as góor kenn waru ko weer te ñun ci loolu ñëwee noonu ñu ko gisee ci kii ko seytaane yebal moo ko def xam naa moo daan dafa nekkoon foto ko génne ko waaye sante su ko def te man wax na ma ko ci yi ngeen wax waaye dañ ma ko wan ba ma door koy tey gannaaw bi door nañ ci ñaar ndax ñooñu bañ ko gisee ñoom lañ daal ñëw ne ñun ko doon xamutal ne l'islam ñu la santaane waaye defam ba may laa tàmbali naa leen képp koo xam ne kii yor na appareil wax leen ma ko ñu jàpp weeraa nga baaxul ka ko def diggam ak boroom la xam naa ne pexam seytaane la waaye nag li Sëñ Tuubaa bëgg yoon si bëgg ko suñu borom bëgg ko kenn mënu ko te am
kenn mënu ah man de sama bakkan bi sama dund gii jarulu ma léegi sëñ Tuubaa dénkoon suñu Mbàkke mu booyee ci man sama dund jarulu ma ko balaa tax fu ma war rek naa ko yem. mu mel ne sëñ Omar ba tey ci wàllu dóor yi mu mel ne kon atte liñ fi atte du ku jàdd rek lañ fiy dóor waaye ku xas nit wala ku yàq derub nit wala yeneen ak yeneen te nga ñëw joxe sa bopp dana la dóor ca yooyu. xoolal suñu Mbàkke mi borom kër gi lu rey def na ko dóor na fii ba tàyyi am na taalibe suñu asan ay doomam na taalibe suñu baax moo ngi doomam seen ñaari taalibe xeex nañ kenn kii ëpp doole morom mi kenn ki mu yor paaka jam ko morom mi bi ñu bokkee ñëw fi suñu Mbàkke dafa nañ fa paaka bi dugal ko ci jam-jam bi fa mu yem ñu mar ko dafa ko ci bokk leen faje loolu ci alxuraan wax ñoom ñoo génn ñoom kilifa yooyu ñoo génn ñoom wax ba mat laa dikk ne suñu Mbàkke def nañ la nga waxoon dem faj kenn xam ne faj kenn gën a yomb faj ñaar am na ci koo xam ne kii nit ñi la jógee digg ba cëg ñëw ne suñu Mbàkke bu sa laaj fekk suñu Mbàkke ngi toog suñu Mbàkke ne ko des na ma ko wooyee de mu ne ko man de dama am soxna ba noppi njaaru booba ba tey bu ma lekkee du ma suur su ma naanee du ma màndi su ma tey di neew du ma nelaw ndax tiit ko sama digg sama borom te ma dégg ne loolu yow yoro ko yàlla di digg aussi ci baatu Sëñ Tuubaa su Mbàkke daal na ko waaw loolu day war dañ lay yóbbu ci ak benn woo mbooloo mi sànni la ay xeer ba mu fees muy sa bàmmeel waa ji fi mu toog dafa daal di jël mu sal suñu teg ci kanam bu ñu ko defar du wam ko fa mu ne ko naan suñu borom jëkkal ko waaw. ba tey sëñ Omar ki nga xam ne yàlla dogal na nag mu sangewu mu am soxna ñëw ne daa bëgg ñu àtte ci moom àtteb sariya kooku naka ngeen di jëflante ak moom. kooku man nit defagu ko ci man nit defagu ko ma fekk suñu Mbàkke mu daal def nañ ko moom ma dégg naa ko waaye nag fekkee moo fekk naa fii ku suñ ko la yem la diggante tisbaar ak takkusaan suñ ko Mbàkke danañ ko dóor booba fii jàkkaa ngi ci biir kër suñu Mbàkke boobu ab xalifa am bu njëkk moo fa nekk rakkam yëpp wër ko mu woote ñu di ko dóor dóoree baagal ki ko doon dóor nee na waa ji boo demee ne suñ Fall yi waxtu bu tuddee dóor mu koy wala yuy waxtu seen dën yi rëcc donc kilifa gi seen dën yi rëcc ñu ne teg ba ka ko doon doon jóg dem bañ déggatuñ ab yëngu suñ Modou mi xalifa daal ne waaw ana ko ma ci mën a dabal kooku yi ki suñ Fall yebaloon am ko ne mën naa koo dagg ci armée Amadou loolu tudd mi ngi fi ngeen ko laaj moom moo ko dabi ci armée ñëw mu ne ko boo demee ci doon dóor de loolu mu la wax boo nee bu ko wax suñu Fall ñoom waa kër Sëñ Tuubaa fu ñu wax foofa la lu ñu def rek noonu la waaw jël bi dikkal ko macha allah sëñ Omar foofu la ne. ndigal rek lay jafe. ba tey sëñ Omar ci melokaan yar bi nga xam ne nag moom la ñuy dóoree maanaam melokaanu yar bi moom nan la mer maanaam ak xiir la wala xet la wala nu mel. goj la du xet ti ren ak buum nga natt woon tool nii doo xàccit bu baax ci ñu yoon santaane ngay dóor man de lu ma ci fekk dégg naa sax ñu naan xaw ma ndaw si ki ko doon dóor waaye loolu amul man de ku ñu dóor fi sama kanam du ma nag góor gi laal ko loolu bu fekkee ànd ak bàyyam wala koo xam ne araam na ko kooku rek waaye bu ko laal bu yar ba rek day daal. macha allah sëñ Omar waaw jërëjëf mbokki téléspectateurs yi tàmmu di topp ñaari site internet yi su ko defee ñu jox sëñ Omar mu daal di def ay kàddu yu mujj bisimilah. kenn ku yàlla bind li sëñ Tuubaa dégg ko ci Mbàkke Buso ci islam bi kenn ñëw di ci ku ci bëgg a wax na def nii ngeen def ñëw leerlu ba am lu leer waaye nag ci àll ba rek di wax ñu sa njort loolu baaxul njort baaxul gis ko topp ab jullit di ko weer
ak ñoom nag lañ gëm laïcité la gëmuñu lislaam waaye lañ jàng loolu la ñu xam ne kii waaye nag lislaam bi nga xam ne moom lañ jàng moom la xam moom lañ doon nañ ko baal nga xam ne moom doo nga tax yàlla bindunu nañ ñu bàyyi loolu buñ ci jéemee ak pexe du sotti ma nangam jambal jaañu amuta waaw wax nañ ma ak tam ne mi ngi ciy wax am na keneen kuñ ma wax loolu lépp suñu bëggee am lu leer ñëwuñu jële xamuñu lii suñu bëgg xamuñu ñu doon def nit ki di su dëgg rek teel ne tàggaloo na teel moom bu amee am na lu waaye rek tàggaloo dam na ba tàggaloo loolu moom nit ki da ko war a leerlu ba mu leer ko ina baax da sànni isma man daal moom lay dégg man daal li fekk maa ngi fi lu suñ tuwaa dénkoon suñu mbàkk bu ku yàlla bind mën na ma ko teelal sama bakkan jarul ma wasalaam. jërëjëf fu ngeen mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew da leen sant bu baax a baax mu mel ne ki doon wax mooy Serigne Omar Bousso di xalifab sëñ Mbàkke Bousso moom lañ seet si woon fii ci Guédé li ko waraloon nag muy coow li nga xam ne am na ci biir réew mi muy vidéo boobu ngeen di gis muy tasaaroo ci réseaux sociaux yi muy wane soxna soo xam ne si yàlla daa dogal mu jàddu yoon ñu ko doon dóor kon nag noo ngi leen di sant baax a baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.